Assalamualaikum guys, assalamualaikum la famille comme d'hab Mr Thiam ngay am foofu sa canal family 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee rek sama gars yi tous mes respect gars yi tey ñu ñëw ci bon di leen nuyu xam naa ne moom teel na mais gis ngeen fii moom à 7 heures mooy te nga gis naaj bi ne fàng ci kaw quoi c'est comme si yaa ngi ci 10 heures wala 11 heures mais bref di nuyu waa Sénégal ñëpp di bëgg ñëpp di siyaar ñëpp comme d'hab tey on va intéresser sur benn sortie bi nga xamante ni Mo Gates génn na ko quoi Mo Gates je pense que c'était avant-hier Mo Gates génn def benn sortie xam nga moom buy génn di sant xeer indirectement lay génn quoi moom indirectement lay wax quoi mais bu ñu déggee Mo Gates tayale je sais pas tayale say fecckat su ma juumul loolu la wax tayale say fecckat saraxe sa baay saraxe sa pap ak yeneen yu mu ci teg mais bon c'est quoi le problème entre Mo Gates et Wally Seck depuis seen problème bu njëkk bi ba léegi chaque fois c'est le bras de fer entre Mo Gates ak Wally Ballago Seck ñenn ñi sax nee nañ Mo Gates moom mooy nitu problème parce que boo xoolee sorties yi muy def yëpp Wally du ko tontu quoi sorties yi muy def yëpp Wally du ko tontu peut-être que ñenn ñi ñooy génn dal ci kawam di saaga di kii mais Wally il est toujours resté dans son coin zen continuer di nekk si joobam bon ndax Mo Gates day bëgg a buzz ci Wally Seck parce que quoi qu'on puisse dire Mo Gates actuellement bon mun nañ ne c'est un personnage public parce que boo xoolee ay démarches am da ngay xam ni mi ngi bon nekk na un personnage public entre guillemets promotion lay ut wala marketing lay ut à ce que moo tax ba chaque fois muy dal ci kaw Wally Ballago Seck sa benn gain démb loolu lañ doon débat quoi mën na ko noo cóolu man boo xëyee naa ci def vidéo parce que boo xoolee wax ji coow lu yëpp pour man li gën a metti Mo Gates mooy moom génn yi muy génn te Wally du ko tontu quoi peut-être ay jege Wally Ballago Seck ñoo koy tontu wala ay gars yi nga xamante ne ay fans Wally Ballago Seck leen ñoom à chaque fois ñoom ñuy génn di def sortie di tontu Mo Gates mais pas Wally Ballago Seck léegi c'est quoi le problème entre Mo Gates ak Wally Ballago Seck si coow boo xamante ni mënoon na ñàkk entre deux sénégalais kii nekk United States kii nekk Sénégal di dóor waaram nekk benn artiste boo xamante ni actuellement sur le plan il a de renommée internationale parce que Wally mooy loolu noonu léegi day génn day def ay tournées fépp mooy loolu gis nañ ces collaborations récemment entre moom ak certains artistes américains yi nga xamante ne peut-être son yi ñu ngi xaar mu génn léegi Mo Gates moom il a son business il a son boulot Wally Ballago Seck c'est un artiste pétri de talent kenn dootu ko wax ñoom ñaar ñoo war a mën a liggéey war a collaborer pour gën a mën a jaay li nga xamante ni moom mooy la culture sénégalaise ñoom ñaar ñu war a mën a collaborer pour jaay li nga xamante ni moom mooy destination Sénégal mais en fin de compte dafa am yenn problème yoo xamante ni warul mën a jur coow quoi ci diggante Mo Gates ak Wally Ballago Seck quoi comprendre dëgg la amoon na lu ndaw loo xamante ni doxoon na seen diggante et puis loolu bu mu amee ñëpp kase booy xool te ñu ne Mo Gates moom moo waroon bàyyi mu sedd quoi parce que après génnoon na def sortie ba xam nga je pense que Monique bi ñu ko waxoon delloo sax ñu ngi ko koy jox muy naan non sarax la ak yu demee noonu quoi pour man Mo Gates tant niveau boo xamante ni wala yaa ngi yéeg ci benn échelon boo xamante ni ak vision bi nga am ak fi nga teg sa bët pour man am na yenn yoo xamante ni sax baaxul ci sa marketing quoi te parfois da ngay am benn esprit de grandeur ou benn esprit de dépassement bi quoi comprendre nga t'es un Sénégalais comprendre nga même bu dee benn Sénégalais sax estimé na la Mo Gates am na yenn yoo xamante ne pour man warul génn si niveau bi nga toll warul génn si yow quoi ñu koy coller sa image muy nekk benn image boo xamante ne peut-être dafay négatif vis-à-vis de toi ak les Sénégalais ak yenn ci Sénégalais yi Wally bon mun nga ko waxal lu nekk quoi mais ñun Sénégal dañu am lu ñu baaxoo nit bu génnee àdduna rek nañuy fexe ñuy teg ci kawam loo xamante ni lu rafet la quoi loolu c'est la réalité typiquement sénégalaise te yow mënoo ko bañ man mënuma ko bañ keneen ak keneen mënoo ko bañ saraxe sa baay loolu xaw ma ndax kàddu gi Wally Ballago Seck boo ko moom wala moom nga ko jëmale wala clash la wala pic la boo xamante ni yaa ngi ko koy sant mais dafa nekk wax boo xamante ni c'est pas du tout nice en vis-à-vis de toi sa diggante yow ak Wally Ballago Seck même bu nekkul sa diggante yow ak Wally Ballago Seck sax mu nekk yow ak keneen sax dafa nice quoi Mo Gates xam nga
ñun ñu ngi lay support sénégalais ñu ngi lay support parce que gis nañu nice yu ngay def sa diggante yow ak Wally Ballago Seck muy yow wuy Wally Ballago Seck war na mën a ritax yéen ñaar ngeen collaboré waat comme ni ngeen ko bëggee woon avant job xam nga jaay li nga xamante ne mooy la destination sénégalaise jaay li nga xamante ne mooy la culture sénégalaise comme ni nga koy defee comme moom ni mu koy defee saa su ne en tout cas gars yi dañuy am muy man muy Mbogit muy Wally muy keneen ak keneen nañu am benn esprit de dépassement bi bu ñu tollee ci benn niveau bi quoi nañu am benn maturité bi bu ñu tollee ci benn niveau bi quoi ndax nit ki booy dund da nga ñaan yàlla di évoluer te évolution tam dafa war a ànd ak benn aspect de communication boo xamante ne dafay refléter ak yow personnalité wala personnage bi nga xamante ne yow moom ngay dégager en tout cas guys dala ma nekkal vidéo bi tey comme d'hab Mr Thiam ngay am saa su ne sa canal la famille 221 TV guys comme ni mu koy faral di waxee suma gaay respect